نصيبا لك وكن مجيبا أيد ما أدعوك يا الله وجل لساني وقلبي شكري كما أرهين الماطن. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ginnaaw buñ leen nuyoo ziyaara leen ñu ngi leen di jégglu bu baax a baax te leen jéggal te ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole nu defal ak njéggal. su ko defee xam naa ñu tàbbi ci programme bi njëkkante ak waxtu wi balaa gën a guddi insha allahu taala. su ko defee ni nga xamante ni ñoo fi war a yëkkati ay kàddu nin ko nosee rek bu ko defee dinañ jox sëriñ Cheikh Mbay mi nga xamante ne moom lañ fekk si mu dalal gan ñi insha allahu taala. buñ ca jógee danañ jox sëriñ Sidi Mbay, buñ ca jógee danañ jox sëriñ Góora Gay ci kàddu xale yi insha allahu taala. bu nu ca jógee danañu jox soxna maam Jaara Jóob, buñ ca jógee danañ jox soxna Njóoba Gay, buñ ca jógee danañ jox Baay Moodu Gay Daaru Mannaan mi nga xamante ni moo jiite section Daaru Mannaan bi. buñ ca jógee danañ jox sëriñ Abdul Ahad Gay mu maam Ayda Fall. buñ ca jógee danañ jox sëriñ Fallu Gay ab sajaañ insha allahu taala. su ko defee bu ñooñu daanelee seen kàddu ñu jox sëriñ Mbàkke Njaay mu résumé insha allahu taala, ñu ñaan ba yeneen jëmmi jamono. su ko defee rek ñu maase teewlu mbokk yi nga xamante ni yàlla dogal leen fi jël kàddu insha allahu taala. bismillah sëriñ Cheikh Mbay. di leen ziar bu baax di leen jéggalu ci coono yi, di ziar tamit suñu mbokk soxna yi ñoom it ci coono yi, di leen jaajëfal ci teewaay bi nga xam ni teew nañ ko. di sant bu baax tamit suñu mbokku génération bi nga xam ni teew nañ ci liggéey bi. ñu leen di sant bu baax di sant tamit suñu mbokku dëkkandoo yi nga xam ni teew nañ fi ak ñi doon jàpp ci yenn liggéey yi. ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci coono yooyu. ginnaaw bu loolu jàllee tamit ñuy amal ak coññe bu gàtt rek jëme ko ci suñu mbokku génération bi ak ñi nga xamante si ni ñoom la ñu bokkal liggéey. di leen soññ ci liggéey bi nga xamante si ni moom la ñuy ànd ak yéen sax su ne di ci ànd ak suñu kilifa yi nga xamante si ni ñoo nekk suñu kanam. ñu am ci liggéey boo xamante si tamit liggéey bu kawe njort la boo xamante si ni kenn ku nekk bi nga koy gis. di ci amal ak soññee bu baax di ci jiital suñu bopp tamit di ci jiital ñi nga xamante si ni ñoom la ñu àndal liggéey bi muy ñi féete Madiana ak ñi féete Daaru Manaan yëpp. di leen ci soññ bu baax a baax ñu am ci taxawaay bu kawe njort bu raw bi ñu amoon. li gën a bon mooy nekk ci ab liggéey ñu la ci ràññee ba yàgg gisatuñ la si wala dañ ci daan doxee taw ni loolu dañ koy jéggalu bu baax a baax. loolu gënut li gën ci liggéey bi mooy saa bu nekk rek bu ñëwee nañu xam ni lañ daan gis nañ gis lu ko raw. ndax ay ndaw la ñoo xamante si ni liggéey bi ni mu jógee ci suñuy maam ñëw ci suñuy baay noonu lay jógee si ñoom ñëw si ñun te noonu lay jógee si ñun ñi tamit dem ci suñuy rak ak suñuy jarbaat. kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. di sant bu baax tamit ñeneen ñi nga xamante si ni amoon nañ yéene teew te teewuñu xam ne loolu suñu borom dogal ñu ngi wàcce kàddu yi foofu di leen jaajëfal bu baax. li ci des nag dañuy bàyyi ba ñeneen ñi nga xamante si ni ñoo ngi fiy jaar bu ndikkee xañ na luñ ci war a wax dañ ko ci wax. wasalaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf sëñ Cheikh Mbay, kàddu yi gàttu na waaye nag lamb na max naa. kenn ku nekk war ngaa ñaaju bu baax a baax noonu mu ko waxee dolli sa pastéef. defee ñu jox sëriñ Sidi Mbay bismillah. ngi nuyu góor ñi ak jigéen ñi mag ak ndaw di leen siyaare di leen balu àq te di leen bal àq bu baax a baax it nag gëj gee déggante tim noo ngi koy jéggalu bu baax a baax. xam naa yittey jamono ji la rek waaye sunu xel a ngi ci yéen waxtu wu nekk. ginnaaw bi loolu jàllee tim na am tuuti loo nga xamante ni dañ ko ciy wax ndax nit kat képp kenn ku nekk bala ngaa mën a soxla sa mbokk da ngay dox ci ay soxlaam bu baax a baax. mooy tax waxtu woo ko soxlaal la nga yittewoo ci moom suñu borom mën koo dogal bu baax a baax ndax nit ki moom bu ngeen amantewut mënu leen a jariñante. te it ak bokk yett yi nga xam ne moo koy def waxtu wu jot nit ki sunu borom du ko xañ yett yëpp. yëkkati ci wërsëgam di jox bàyyi dox wax ci aw làmmañam lu baax
baa dox ci tànkam luy boole mbokk yett yooyu moom yàlla maase wuñu ko xañ jaam yëpp bokk bu ko amee ñu ko xañ du ñëpp la ko xañ nu bokk ci góorgóorlu bu baax a baax nag ndax wax dëgg yàlla lii ñu nu defal lu kawe ci sunu njort la nun ñëpp wax dëgg yàlla ndax say moroomi baay bu ñu daggee seeni yitt jóge fu sori ay gox yu sorente ngir yàlla ak sunuy jëmm dong noonu ñi nga xam ne noo ko bokk te di gone kenn ku ne war nga am loo xam ne war nga koo soññiwaat ci sa jëmmi bopp kenn ku nekk nag yaa gën a xam sa morom sa bopp kenn ku ci nekk yaa gën a xam sa morom sa bopp nu bokk góorgóorlu bu baax a baax ci lii nuy dajale ak bokk moom dox wax jëf yett yi képp koo xamante ni mënoo ko caa def sayo boo xam ne defaroo bokk ko kon nan ci bokk di góorgóorlu bu baax kenn ku ci nekk la tax may jóg di dox da nga ko xam ci sa bopp bu baax a baax ni ma ko yëgee ci sama xol waaye nag mënuma loola waaye wax ci saw làmmiñ baa dox baa jëf daal lu ma ci man te yàlla tax dinaa ko def incha allahu rabbi maa ngi sant sunu baay yi nga xam ne noo bàyyi ko Madiana waxtu wu jot ñu ngi ci lii kon nag loola nun ñi nga xam ne ay ndaw la noo tim war nañ caa bàyyi xel bu baax a baax naka jekk lii ci lañ nekk ñoom ñi nga xam ne ñoo di sunuy baay te jiite dayra bi di ko doxal doxin wu rafet muy li jàpp ci bàyyi móori mii ak bàyyi fallu waxtu mu leen gisee damay yeddaat sama bopp ci li may doxe ndax seen pësteef ak seenu njàmbar ak bëgg mbokk gi gën a avancé bu baax a baax ndax nit ki kat mën naa ëppale ay bokkam mais mënta gën ay bokkam kon nag nun nan góorgóorlu bu baax a baax ndax jàpp sa mbokk mooy jàpp sa bopp kon nan ci dolli ko bu baax a baax muy góor ñi ak jigéen ñi mag ak ndaw kenn amut lu gën say bokk te it ku bëgg boo gestoo gis say bokk bu ñu wootee da ngay fas yéene wu di góorgóorlu ñu di la gis wasalaamu aleykum wa rahmatullah. jërëjëf sëriñ Sidi Mbaye wala fi dañuy wax ni mag du yàlla waaye yàgg na ak yàlla kon ñu jox sëñ Fallou Gueye wakaana insha allah. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki askan wi mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara di leen baalu xaq di leen baal di ñaan yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal ginnaaw loolu ñu ngi dellu di tuub bu baax a baax ci kàddu yi nga xam ni ñoo ngi koy yëkkati ci kanamu waajur yi ñu ngi leen koy tuubal bu baax a baax waaye nag kàddu la yoo xam ne ci ñun génération bi maanaam jeunesse bi ci la jotte na ci mbokki soxna yi suñ mbokki soxna yi nga xam ne kenn mënu leen ci woon réunion boo wootee ñoo fay njëkk te ñoo fay mujj daan nañ dem sax séeséer daan nañu fekk ci kër gi nga xam ne fi lañ daan réunion séeséer buñ fay jógee ñëpp dañuy ñibbi ñëpp lépp lu fi nekkoon ci am mbalit boo xam ne ñoo ko fa indi buñ fay jógee da ko daan dindi ba mu set wecc lem basan yi ranger sièges yi door a ñibbi nañu jaajuwaat bu baax a baax te góorgóorlu di xool sunu kilifa yi ñu jiital nii ñuy doxee mooy doxee bi nii ñu doxee yeex na lool képp ku ko dégg kàddu yii na ko jottali ku ko dégg toon ñu góorgóorlu bu baax a baax lii nga xam ne engagé woon nañ ko nag mu ñeel famille bi muy bagage yi matériel yi nañ ci def suñu kéemtulaahi kàttan képp koo xam ni commencé woon nga woon nga eggale ku commencé woon mu commencé te eggale waaleykum salaam wa rahmatullah. kàddu yi amul lenn luñ ciy dolli xanaa sami'na wa ata'na dégg ak topp rek yàlla na nu ko yàlla defal. yéen kàddu yi jox sëriñ Gora Gueye incha allahu ci kàddu xale yi bismillah sëñ Gora. ñoo ngi leen di nuyu bu baax di nuyu mbokki taalibe yi nga xam ni ñoo nu fekk ci tey jii ci section Darou Manane bi di nuyu suñu waajur yëpp di tub bu baax ci kàddu yi nii yëkkati seen kanam di nuyu mbooleem ndaw ñi nga xam ne yàlla def na ñu nekk seen kanam ñoo ngi leen di nuyu bu baax di nuyu mbooleem waaye section Darou Manane bi nga xam ni yàlla def na ñu teew fi taxawal lii lépp macha allah am na solo ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di nuyu mbokki soxna yi nga xam ni ñoo seq liggéey bi sunu jógee ci section yi fasanti ko ñoo ngi leen di nuyu sa di leen dalal bu baax di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax ginnaaw ba loolu jàllee nag ñu soññante rek ci lu nu bokk mel ni lii nga xam ni moom la nu bokk muy
famille ngay ñu gën see góorgóorlu bu baax ndax kat yàlla dafa def groupe bi yi nga xam ni bokk nañ ko di ci soññante ñun ndaw ñi ñu gën koo bàyyi xel bu baax ak li nga xam ni sasoo woon nañ ko muy teg yi ak carte membre yi naam ñu ci ëpp am nañ ko waaye teg yi moom gis na ni fan yi xaw naa kafin lool nañ koy gën a soññee bu baax ndax sunu maas gi mën di si jëf bu baax mel na ni joxe woon nañ ay numéro yoo xam ni yàlla def na ñu tàbbaloon ko ci kër gi pour képp koo xam ne yàlla def na mënoo di teewee ci réunion ya loo ci dugal rek dinañ ko bind incha allah mel ni sëñ Badagay di saytu lu mel noonu kon ñu koy gën a bàyyiloo xel ñun ndaw ñi bu baax a baax ndax am na solo ci liggéey bi ginnaaw bu loolu jàllet ñuy soññee li suñ kanam lépp rek ñu gën see farlu bu baax mel ni am na naal yu bari yuñ fi tegoon muy lu mel ni bagage yeeg yooyu yëpp rek ñoo ngi ci gën a soññee xam ni ba tey ñoo ngi ci di ci dox kémtu lay kattan mboolem loo xam ni waaye mën na ko ci ba tey soo indee rek ñu noter la ko ci carnet yi incha allah ñu ngi koy bàyyiloo xel bu baax a baax surtout ñun ndaw ñi nga xam ni sasoo woon nañ ko lu mel ni bool yeeg paani raxas yeeg yëpp rek ñu ngi koy soññee bu baax di ci soññi ñëpp rek loolu daal ñu ngi leen koy soññee bu baax ginnaaw bu loolu jàllee ñu ngi sant ñëpp rek di baal wax ñëpp say baal ñëpp ak di ñaan suñu borom andiluwaat nu fi ay réunion barke maam Cheikh Issa ñoo ngi tuub bu baax ci kàddu yi say jégalu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. jërëjëf sëriñ Gora macha allah taala kàddu yi am na solo lool su ko defee ñu jox soxna maam Jaara Jóob bu daaneelee ñu jox soxna Njóoba Gay bismillah. ñoo ngi nuyu ñëpp te siyaar ñëpp di balu ñëpp àq di balu ñëpp àq lépp waaye mën a jóge rek ñoo ngi lay siyaar bu baax a baax soññewaat bu baax ci carte membre yi ndax dëgg lépp luñ mën di am tamit carte membre yooyu fu ñu mën di jëm tey moo ñu fa mën a yóbbu moo ñu mën a tax avancé ba fépp fu ñu bëgg a egg ñu egg fa di ñaan yaa ñëpp nag ngeen gën koo fonk bu baax a baax lépp lu ci waaye mën ci sa kémti lay kàttan nga def ko ci di leen ci soññ bu baax a baax sama mbokki jigéen maa leen ci soññ bu baax booye teg tey teew te xam ne nii lu kenn man ku ne ñaara ko dàq di nuyu ñëpp ak siyaar ñëpp nag di balu ñëpp àq di balu ñëpp àq. ok jërëjëf soxna Jaara waaw noonu mu ko waxee rek ci soññee ci carte membre yi am na solo lool su ko defee ku nekk bàyyi ko xel rek su ko defee ñu jox soxna Njóoba bismillah soxna Njóoba. auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim di wax asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakatuh ngi nuyu suñu kilifa yi toog tey ñu jéglu baax ci kàddu yi ñu jël ci seen kanam kàddu yi ndigal la rek nag waaye du ak mën a wax dëgg yàlla ñoo ngi tuub bu baax ci jéglu ñëpp di jéggalu suñu waajur yi xam ne ñu ngi jóge ba Madiana jóge ba Daaru Xuddoos ak Daaru Minam fenn fu ne ñu jóge fa ak asalem ya ndax suñu jëmm yi xam ne ñoo waa sasoo Daaru Manaan ñoo aaye tey ñu teew fi tey teewaay bu rafet suñu mbokki jigéen ñi ñu ngi leen koy jéggalu bu baax a baax di am mbégte kontaante bu baax a baax nag di soññee tamit bu baax a baax comme ni ko soxna Jaara waxee mbir daal boo ca duggee dugg nga ca boo ca duggoo ca li gën a neex nag mooy boo àndee say mbokk ñoo xam ne ci fulla ak fayda boo ci bokkee bokkal boo bokkul xam ne bokkoo kon suñu mbokki jigéen ñi nii ñu ñëwee tey ji wuy si waa Daaru Manaan asalem yi sore naag Daaru Manaan Madiana sore naag Daaru Manaan Daaru Xuddoos sore naag Daaru Manaan dañoo dagg seen yitte rek nag def ko seef ñëw wuy si ñu tey ji ñun de bég nañ lool kontaan lool wax dëgg yàlla ay dagay ilipoor lay jóge ak Baye Cheikh mi kenn jëkku leen fi ñun sax ñoo ñu fi jiitu ak yaa Njaaye Gay mi ñu ngi leen di sant bu baax yaa Faati Gay ñoom ñëpp seen teewaay gis nañ ko rafet na lool di jéggulu ñëpp nag di am mbégte kontaan te tey soññee ci teg yi muy teel te ñuy teew su ko defee ñu jox Baye Balla Gay bu daaneelee ñu jox sëriñ Modou Gay Daarul Mannaan. a'uuzu billahi mina sheytaani rajiim. 18h46. bismillahi rahmaani rahiim. alhamdulillahi allasi hadana li haza wa ma kunna linahtadi. bokki jullit yépp noo ngi leen di nuyu waa famille Moussa ak Mamour. weer bu nekk rek 24 ju nekk ba dajewul ak bis yi ñuy moytu
ca lañ koy def loolu moom day wéy bu soobee suñ borom jàmm ju bari la ñuy ñaanal ñëpp xéewal yu bari la ñuy ñaanal ñëpp jàmm ak xéewal yàllaa ko moom te du jeex fa moom joxe du ko tax a jeexal ba doomu aadama amee ba suñ jonni tey ku mu mën a doon nga judd fi ak ñiy dund ñëpp kenn mënut a jeexal poot suñ borom moo tax kon nag kuy jëf tey jëf lu baax tey jëfal sa bopp doo sonn doo tàyyi amul guddi amul naaj amul bëccëg lii nuy woote ak dëgg la nañ ci góorgóorlu bu baax noo ngi sant di gërëm di ñaan yàlla xéewal di wax naan asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu ñaar yi rek moo fi nekk du ma ko tàyyi di wax maanaam yoon wu baax ak yoonu sofaan ba nit ku baax ak nit koo xamante ni nit ku am njariñ ak ku ñàkk njariñ kenn ku nekk yoway tànn ka nga ca bëgg a doon yow mi nga xamante ne da ngaa tànn doon nit ku baax sa bët nay tege ca nit ñu baax ña say nopp na leen di déglu booy roy it na nga roy ca la ni jëf ña nga xamante ni nit xam nga ni ñii jikko yi nga gis ci ñoom bëggoo ko dànd leen te sori leen kenn ku nekk ci mag ñii nga xamante ni nekk nañ ci suñ kanam rek koo ci tegoon ci sa kanam rek di ko roy rek doy na sëkk ngir nga mën a baax ndax bu fekkee ni coono bii ñuy daj ñun settanta nañ ko biir ak biti maanaam te yow nga jàngat ko danga naan coono bii ñoom coono bi ni sonn ñoom lan la leen di jariñ maanaam lan la leen di jariñ su fekkee ni àdduna la ñoom lan ca war a daw nan ko ca la leen cey jariñ it doxal nañ ko seen bopp ba mat sëkk kon nag su fekkee dañoo ñëw ànd ak ñun di dox lu mel nii ñun lañ bëgg a jariñ ku ci bëgg a jariñu nag da ngay déglu la ñuy wax ak la ñuy jëf ngir su ëllëgee nga mën a xam fan ngay teg sa tànk ndax danoo wax ni gone day yéeg ca kaw du seen mag tëdd fi suuf jàkkaarloog lépp la ko may mooy dafa jaar ba jàll ka fa jaar ba jàll moo la mën a wax ni la yoon wi fii la pakk yi nekk fii la gàllankoor yi ne moytul lii boo defee lii mucc boo jaaree fii mucc kon nag nanu gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax te ñii ñu nu yàlla jox ñu di ay tànneef ñu gën leen a waggar gën leen a fonk te gën di roy ci ñoom bu baax a baax a baax lii ñuy ji ci ñun ñu fexe mu sax te bu saxee ñu fexe mu am meññet insha allahu taala ndax da ngay dégg léeg-léeg nit ñi di wax ni njariñ loo fekkee déedéet ndax bi nga juddoo fekk da ngaa judd rek ñu jariñ la te njariñ loolu indi woo ko fi kon nag yow booy dem war nga fee bàyyi njariñ loo nga xamante ni ñoo ñëw sa ginnaaw dinañ ko jariñoo ñu ngi jéglu baax a baax ci kàddu yu gudd yi su ko defee ñu jox sëñ Modou Gaye bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullah boo xamante ni si danoo ñemee di dox daa am ñun ñeme loo mooy Baye Modou Gaye ñoom ñii Baye Mbacke Gaye ñoom ñii Baye Modou Gaye mi mooy waajuru Gora Gaye toujours mi ngi ñëw di nu soññi di nu dooleel ñoo tax ñu ñeme Baye Talla Gaye mii gis nga moom day ànd ak nun sax suñ jógee jëm mu sol daalam ànd ak ñun kon loolu bëggoon naa ko wax sama nijaay Cheikh Mbaye mi moom itam wax dëgg yàlla taxawaayam rafet lool moom ma leen di wax noonu maami Cheikh Mbaye mooy ndi yaayam moo yaayam ñoo bokk benn yaay nu ngi doolee santaat bu baax a baax leneen li ci des mooy lii nga xamante ni moom la Balla Gaye di soññee mu jëm ci wàllu barkeelu yu jëm ca miir ba ku ci am looy joxe ko ci bu itam doonut loo xamante ni si luy wéy la lu ñëw la kon nañ gaawantu kenn ku ne fa nga toll nga joxe foofa loolu laa doon soññee. ak ay jërëjëf Baye Modou ci leeral yi bu ko defee ñu jox Baye Abdoulahat Gaye. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki dëkkandoo yi mbokki Daaru Marnaan ak secteur bii nu nekk nga xam ni daa sax ci Daaru Marnaan ginnaaw bu nu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Serigne Touba di leen nuyu te di leen siyaare bu baax a baax di rafetlu jotaay bii nga xam ne tey wusi nañ ko wusi ko Serigne Cheikh Mbaye du ma ci delluwaat waaye damay wax ni Serigne Cheikh Mbaye lépp loo xam ni defal nañ ko wala ñëw nañ ko fi dañ koy jéem a fay waaye kenn lebalu ko ndax pastéefam yar bi ak tegg nii wane na ko maye na ko
te moona loolu day dañoo adressé Cheikh Mbaye rek ndax lu yëngu la ko yëngale ko ëpp doole moo ci ne, waaye mboolem xale yi dëkk Daaru Marnaan adresse boobu lañ yor. buñ seetee sëñ Góora ak gone yi kuñ ci mën di xool rek ñu am pëstéef lañ, ñu amub yar lañ, ñu ami teggin lañ, te ñoom engagement lañ. liggéey bii fuñ fi mën a dem buñ ca teewee dana sotti goo xam ne dañu xam ne ñii ay góor yàlla lañ. waaye nag dafa mel ni dafa am cër buñ leen sédd boo xam ne noonu rek lañ war a mën a mel. Cheikh Issa Diagne mi nga xam ne am ngontam moo dàq xëyum góor gu ne ku ca sax am pastéef duñ la laaj foo ko jëlee, am na solo. kon mbokk yi ñu nuyu leen siyaar leen bu baax a baax, fas yéene jël kàddu wax ci lii nga xam ne moo nu boole muy ak bokk, muy famille ngay ñu di ko cosaane la ci Moussa ak Mamour. dafa mel ni famille ngay cosaanam ëpp na loola, waaye dafa mel ni ñi sant gay dafa bari ci réew mi, te sax bari na ñoo xam ne ñu ngi ci seeni koñ di woote. kon fokk rek ñi woote ñu ni wutal leen aw tur, loo tax ñu ni famille ngay Moussa ak Mamour. waaye xam ngeen ni ñi daje fii rek am na ñoo xam ne mën naam bu leen xoolee mën nañoo bokk ci geneen ngay gurul Moussa ak Mamour. kon famille ngay la yëpp, waaye Moussa ak Mamour moom mooy adresse bu leer bi rek bañ xam ni bokkul ak yeneen ngay yi ñi ngi woote faneen. kon képp ku sant gay nag lañ ci woo, ndax képp ku sant gay rek menn maam mi nu aman mu bàyyi ko ca gànnaar ñëw Rosso ba dugg ci réew mi ba fenn fa ne mu tasaaroo fa menn maam rek la. maam moomee moo liggéey bu rëy ba tasaare ak njabootam ñuy jàng ka liggéey ka jaamu yàlla ba sëriñ bu mag bi wax ci ñoom wax ju rëy joojee ba kenn ku ne di ko sagoo menn maam ma la. képp ku baax ci réew mi rek bokk nga ak askanu ngay woowu, kenn ku ne bëgg bokk ak ñoom, te loolu ñoo yey. ndax suñ mbokk mu baax ma muy ñi sant Béy, ñi sant Faal, ñi sant Jeng, ñi sant Ñang, ñi sant Booy, ñi sant Jéey, ñooñu nga xam ne ñoo suñuy kàllañ di ñu baax di suñuy bokk, ñoo feeñal waa ngay ci kaw kanamu sëriñ bi ni waa ngay dañoo rëy. sëriñ bi ni ko tuubal loolu, réew ñu dañoo toll noonu. kon loolu mënuñu leen a fay ñoom suñu kal yooyu. kon mbokk yi ñu ngi soññee ci liggéey bii. ab liggéey bu ne la ca boole da nga ko war a xam te fonk ko, mooy kenn ku ne xam na ni mbooloo fu ñu daje léegi tey fokk rek ñu soxla luy doxal mbooloo ma, weesuwul ay carte membre yoo xam ne moo lay boole ci mbooloo mi, weesuwul ay reçu yu ñuy jaay ay jaayante yoo xam ne mooy doxal mbooloo mi. kon ku ñëw ci mbooloo wala laaj ba xam naka la ñuy doxee, soo ko laajee gars yi danañ la ko leeral. fii nu toog am na représentant bu jógee aselem muy sëñ Moore Gay, ku jóge asalem boo ñëwee mën ngaa dagg ci moom, loolu may wax yépp. am na représentant bu jóge Madiana muy sëriñ Jiili Gay, ku ñëw ci moom naa la daggal, loolu may wax yépp. am na représentant bu bokkee Daaru Marnaan, ku dem ci sëriñ Cheikh Mbay mi nga xam ne moo aay bis bi tey dana la daggal yooyu may wax yépp. am na représentant boo xam ni sax jóge na ba Njaareem, mën naa ni waa Njaareem teew nañ liggéey bi tey muy soxna Yaasin Gay mu bàyyi Mudu Gay mu daari kamil mii fi teew tey jii. ndax la waa Njaarim di def lépp ma ngi ko ànd ak ñoom di ko def, te lépp loo xam ne waa Touba nga koy def mu ànd ak ñoom di ko def. kon loolu xër la ak bëgg lu baax munta ñàkk, ku ko def rek ñu wax ko. kon ku bañ ku ko def bu ko wax, mbaa nga def lu jàkk loo xam ne bu ñu ko waxee da nga ci bëgg. ñuy nuyu mbokk yëpp. am na ñeneen ñoo xam ñi nga ànd ak ñun ci liggéey bi. leen mag ñi fi teew di leen siyaare bu baax, comme ni ñu ko waxee rek sëriñ Modou Gaye, comme ni mu ko doon waxee muy Baye Modou Gaye mi mu doon wax nii, ak Serigne Talla Gaye ñi ngi leen di nuyu di leen jox gëdd bi nga xam ne moo leen suñu borom jox, di leen màggal di leen siyaare bu baax a baax te di leen jaajëfal ci jotaay bi. jëmmal nañ jotaay bi ku mel ni que Baye Assane Gaye kasaalika noonu la demee. kon mbokk yi li xale yi doon soññee, ñoo ngi waajal am ndaje muy ndajem famille ngay bu leen ko fàtte te na ngeen ko bàyyi xel. muy ndaje mu rëy moo nga xam ni ku ca ñëw da nga ni man lu ma defan danaa ko rëccu, bëgg naa koo dolli. ndaje moomu ñu ngi koy waajal, buñ jàppee bis bi danañ ko leeral mboolem mbokk yi. waaye ku ne xam ne ndaje moomu am na lu mu laaj, la mu laaj nag mooy ñun ñii ci lay jóge. kon nag secteur bu ci nekk na góorgóorlu waat bu baax, membre bu ne na góorgóorlu waat bu baax a baax, xam la ko ci war mu def ko. loolu mooy tax ndaje ma mën a jag. loolu itam ñu ngi leen koy fàttaliku bu baax. ndaje moom danañ ko jàpp bu soobee Yàlla, buñ ko jàppee danañ ko leeral ñëpp.
ñu nuyu sëñ Modou Gaye daara mii nga xam ne tey moo jiite Daaru Marnaan di ko sant bu baax ci taxawaayam ni ko sëñ Abdou Lahad doon leerale rek li ko def li mu am ba tax ñu jiital ko Pastef yitte ak dogu bëgg lu baax rek maanaam moo tax ak engagement moo tax ñu jox ko te kenn ku ne ci ñun loola war na la kon ndaw ñi nga xam ñoo nekk suñu ginnaaw ñu ngi leen di ñaan ñu góorgóorlu bu baax fas yéene xool doxin ñi nga xam ne moom mag ñi doon doxee tamit doxin bu rafet ba bu ëllëgee bu yi fi ak si seeni loxo ñu mën koo yor bu mucc ayib kon ndaw ñi ñu ngi leen di ñaanal suñu borom def leen ay mag yu barke yu am diine yoo xam ne nii lii ñuy def nii ñoom danañ ko gën a jëmale kan ba réew mépp mën cee ànd ndax loolu mooy suñu yittee dañoo bëgg mbooleem ngay yëpp nekk genn buum waaye fokk ñu def ko ay secteur ba karo yëpp di nekk benn ginnaaw bu loolu jàllee itam ñu fàttali leen matériel bi nga xam ne ñoo ngi ko doon laaj mu jëm ci famille bi ay cin ay bool ay paan raxasu ak yeneen matuwaay yoo xam ne dañ koy soxla ndaje maa ngi bëgg a ñëw dañ doon ñaan liñ jot a amaku su néew nan lijjanti ba balaa ndaje mee ak si ñu amaat lu ni toll mbaa lu ko ëpp ñu dolliwaat ko ca ndax am na wet gum nuy féete ku ca defagul woon laajal ba xam naka lay demee nga jéem caa def sa yitte loolu itam ñu ngi leen koy fàttali bu baax a baax mbokk yi ginnaaw bu loolu jàllee ñu xamal leen ni daara yi famille ngay daara ja kër ga ñu defar te daara tax koo jóg kër daara jooju ñu ngi koy waaj a ubbi na ci ñëpp bàyyi xel képp koo xam ne am nga doom joo xam ne nii mën naa jàng da nga koo bëgg a joxe internat ñu di ko jàngal di ko yar di ko defar waajal ko ñu ngi ubbi daara ci bu ubbee daara ci fas ci doxin woowu ci lay dox bu soobu yàlla la ci des mooy ña fa dëkk nag te wër foofa bés buñ fa demee lañ war a wax ak ñoom danañ ko wax ak ñoom waaye ñun ñi bokk ci askan wi nag képp koo xam ne gis na koo xam ne bëgg na doomam ñu jàngal ko yar ko bu soobee yàlla ña fay ne waa askan wi la ñu am xam-xam lañ ñu mën a jàngale lañ ñu mën a yar lañ te buñ ci jógee képp koo xam ne wan nañ la ko yow sa doom jooju di nga ci bëgg kon nag na ko ñëpp bàyyi xel képp koo xam ne yor doom ji mën a jàng yoo xam ne bëgg nga mu féete fa ñu yoral la ko na nga ko waajal loola bu ko defee ginnaaw nga xam ne ñu bari jigéewuñu fa la ci des moom ña fa jige ñoom la ñuy waxal ca loola bi ci toppat muy li may jeexale mooy maam Cheikh Issa Diène mi nga xam ne nii liggéey bu mu liggéeyal Seexul Xadim ci diggante bu gàtt waaye ci diggante bu gudd sëriñ bi tibbal ko cër boo xam ne nii bu dee séddale la mu yor lu mu séddale rek dana desal moom lañ séddee jumaay njaareem bi sëriñ bi julli ci géej gi bokk na ci li nga xam ni suñu borom terale na ko wan ko jumaay njaareem waaye ñu séddee ko maam Cheikh Issa mu defar ko loolu rek doy nëb cër mu taxawal jumaa jooju ba bu ñu koy beesal ñoo koy beesal doy nëb cër waaye armeel yi nga xam ne ni muy armeel yi jëkk yi nga xam ni armeel la yoo xam ne ni tolluwaay bi ci daraja ji tolluwaay bi ci ni mu toll ci Serigne Touba kenn xam nu mu toll la fa nekk ci ay njabooti Serigne Touba kenn xam nu mu toll ñu séddee ko maam Cheikh Issa mu teral leen toppatoo ko taxawu ko ñu dénk ko ku ne xam ne Cheikh Issa am na cër ci yoon wi ci lislaam waaye yemu ca armeel yi nga xam ne mën nañu ko defaat muy ustul mahab ñu di ko wax armeel yi bàqee ñu joxeeti ko mu defa liggéey bu rëy boo xam ne damay dégg nit ñi naa am mbir ma ëpp na miir de dañuy liggéeyaat armeel ya danañ fa liggéey miir ba waaye dañ fa liggéey leneen loo xam ne dina toll miir ba mbaa mu ëpp miir ba ñu bàyyi ci xel kon lépp lu ci waaye def rek doyut nag waaye askanu ngay yi nga xam ne nag wax dëgg yàlla ay jullit lañ ay taaliba lañ ci dëkk bi lañ dëkk kenn ku ne ñaan na yàlla boo faatoo ñu yóbbu la fa wax dëgg yàlla kuñ laaj lu ci jëm war ngaa sawar lool ci joxe ca te def ci ay armeel day bokk na ci yiw yi nga xam ne ñi ngi koy dig nit ci bu faatoo mu fekk ko ca bàmmeelam ku xamal na mu toll buñ ko laaj da nga gaaw loo am nga joxe ca lu mu pat ku teg lu mu bari bari kenn ku ko bëgg a def dañuy taxaw ne la doo ko def ndax bëgg mbooloo mépp jariñu am na luñ ci jot a joxe nag am na solo lool mi ngi ci liste bi ci WhatsApp di ko xool di ko gis tey jiit wax dëgg yàlla joxe nañ fi loo am solo waaye nag taxawgul mu doy lu fa waay joxe nu mën toll rek doyut jàmbaar yi fa ne dañuy boromi positif muy waa njenne xaaruñu kenn ci sëriñ bi xaaruñu ci kenn kuy dem ku bëgg a ànd ak ñoom da ngay dem dab leen kon luñ ca wa joxe rek doyut kon nag ñu ngi soññ ñëpp ñu góorgóorluwaat ci bu baax ajjuma bii ñëw lañ koy yóbbu bu fukki waxtu ak benn jotee képp ku ci bokk góor wala jigéen te bëgg a barkeelu ca liggéey ba bëgg a joxe saw ñàq ci liggéey bi na daal di ñëw te daje fa ñu jébbale li nga xam ne mooy liggéey bi loolu lañ leen bëgg na leeral ci googu fànn waaye nag dinaa jeexal ci li sëñ Balla Gaye doon wax muy suñu mbokki soxna yi nga xam ne ba lislaam amee ndam ñoo toppan ci ginnaaw góor ñi di leen dooleel di leen dimbali
di leen faj di leen may ndox di leen taxaw di leen jañse ba tax lislaam am ndam tey ji loola moo wàll suñ jigéen ñi ba tax lépp loo fépp fu ñu xare ji danañ fa daan ndax suñ mbokk jigéen ñi yàlla yàlla wéral leen te guddal seen i fan te barkeel seen i njaboot ba ngeen mën koo jariñoo ci barkeel sëñ Tuubaa ñi ngi sant yëpp di gërëm yëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah akay jërëjëf sëñ Abdou Lahad kàddu yi am na solo lool ngir ñu jëkkanteeg waxtu wi balaa timis sa ñu jox Baye Fallou. salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaar di bal ñëpp àq di bal ñëpp àq di ñaan sunu boroom mu boole nu jéggal di siyaar kilifa yi fi teew yépp ni ko sëñ Modou Gaye lime kenn ku ne waaxu nañ egsi fi yow jox la ñaari loxo siyaar la bu baax ñaanal la sunu boroom yàggal nu la fi sun kanam ba lii nu séq ak yéen di ko dox mu di mbokk yàlla may nu lañ cee séentu lépp nu gis ci lu kawe sunu njort di siyaare sëriñ Cheikh Mbaye ni ko ñëpp waxe ak bokkam yi ñu fekk si yëpp tey di waa Daarul Manaan ak bokki jigéen yi nga xam ni jóge nañ ci gox yi fasantikoo ñoom ñëpp ak ni temps seere ñu bàyyi seen yitte ñëw teew ngiruk bokk waaye jar na ko di sant di gërëm ñépp xam naa daa mel ni ñi fi jaar li am solo ci liñ doon wax moom wax nañ ko ci fànn yépp nag wet gu ne lañ ca soxloon bëgg koo wax rek leeral nañ ko nañ te loolu lu ñu wax ca bureau ba la ba nga xam ne mooy li ñu dëgmal te fas ko yéenee defe noonu loolu moom daanaka du jar dee si ci waxaat xanaa kay lañ cay wax mooy liggéey bu rëy bii ñu dëgmal ci sunu kanam te mu mel ni war nañ koo bàyyi xel ndax mel na ni suñu defaatee benn réunion rek wala ñaar dinañu ca àgg tey muy loo xam ne nag daanaka Touba mel na ni xam nañ ko ba kilifa yi sax dañ ñuy laaj kañ la koo seen mun la seen ndajama kañ la ndax ba nu départ rek léegi nanu tëbe woon rek noonu la ñuy doxe te ndaje mi mën nañ ni tuuti ci kanam ñu jàpp ko am yu bari yuñ ca war a def ndax xam ngeen ni rëdd nañ fa jàkka joo xam ne dañoo war a wax ni fii la ñuy def jàkka ji ngir ñi ne ca biir war fay julli waaye insha allahu moom Cheikh Modou Moustapha mi nga xam ne moo nu tegaloon xeeru kër ga suñ àggee ca ndaje ma dinañu tegal xeeru jàkka ja insha allahu ñu continuer di ca dox ba ku nu ca mën a fekk nu ca ñaareel ba mooy miiru bàqiye bi nga xam ni dañ koo jox waa njenne yi ñu koy liggéey man naa ne jox ko waa réew mi yëpp rek kenn ku ci ne am ca yéene di ca doxal loolu it wax dëgg yàlla gis na ne biñ ko soññee nit ñaa ngi ciy dox waaye dañoo bëgg ñu gën cee soññ ko bu baax a baax gën cee dox sant yàlla bu baax ci liggéey yi nga xam ne bañ ko dalee ba egsi fii di dox yàllaa ngi nu ciy suturaal ma ngay demee nañu ko bëggee comme ni ko kilifa yi fi jaar yëpp waxee daanaka du jar nu ciy dellu ndax bu dee wàllu jigéen ñi la Balla sant na leen ci anam ak nañuy doxee bu dee wàllu miiru bàqiya bee tuur bi ñu séentoog yu meloon li ci sëñ Abdou Lahad wax doy na bu dee wàllu bokk yi teew Daarul Marnaan li ci sëñ Modou Gaye leeral doy na bu dee wàllu gone yi ci matériel beeg liggéey beeg jàpp gi loolu ba tey doy na kon daa xam naa kon sunuy kàddu ginnaaw lépp mate na kàddu yi soññee rek lay doon ñu gën a góorgóorlu ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax waaw kon su ko defee ñu julli su noppee jox kàddu gi sëñ Mbàkke Njaay mu résumé incha allahu su daaneelee ñu ñaan ba yeneen jëmmi jamono incha allahu taala allahu akbar di leen masawu baax ci coono yi di jiital ci sunu nuyoo sunu nijaay Fallou Gaye mi nga xam ne mooy président jotaay bi suñ ko tuddee tudd Serigne Mamadou Gaye en tant que vice président mu dëkkee fii ci cellule bu Daaru Marnaan dañu mën a yóbbaale jotaay bépp ci biir loolu bala ñuy tënk kàddu yi nga xam ne moo fi jot a jaar dañuy ziyaare bu baax a baax Serigne Cheikh Mbaye mi nga xam ne ci génération xale yi la bokk ñu ràññee pëseefam bu baax ak mobilisation bi nga xam ne mi ngi ko amal toujours ci askan wi
suñ tuddee Serigne Cheikh Mbaye day yóbbaale génération Moussa ak Mamoud bépp muy xale yi fi nekk moo xam góor moo xam jigéen. naa kàddu yëpp day tënku ci point yoo xam ne mën nañoo bokk fu ñu leen jëmale point yi nag soññee nañ fi ci luy doxal ab association ak ay mbokk yu suñu borom bool ni ñu war a àndee ak nan la ñuy redresser seen askan bañ gën a jëm kanam loolu yaakaar naa ñëw nañ ci ak point yu am solo ndax loolu wax nañ ci carte de membre yi nga xam ne képp ku bëgg a bokk ci association Moussa ak Mamour même boo ci bokkee ci ab juddu ba pare soo ñëwee bëgg ànd ak ñoom ci mouvement yi ñuy def da ngay def carte de membre pour mën a am accès ci seen biir ndax carte woo kat moo lay boole ci mbooloo mi. ndax dama daan dégg lu bëree bëri ci mag ñi ñuy wax ne sunu fédération bi nga xam ne ci la ñuy dox bu fekkee da ngaa bokk ci association bi te nangu woo ak carte de membre te yàlla dénk la wërsëg boo xam ne lu ñuy laaj suñ doon laaj 5000 francs par personne mën ngaa joxe 1 million par jour boo joxoon ay milliards ci biir association boobee bañ jëmmal dara ba loolu taxaw ñu ne lii kat association di ñoo ko jëmmal. fekk yow def nga ca majorité boo xam ne kenn def ko ca te na nga woo ak carte de membre na la leer ne loolu nga ca def da ngay jàppale mbooloo ma mais taxagul nga bokk ci biir mbooloo mi kon carte de membre nañ ko respecté xam ne mooy li nga xam ne moo ñu boole ci askan wi. deuxièmement mooy la Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké daan wax rek de leen laaj nit ñi luñ man te di ko def fuñ xam ñuy teew tey teg ndax li ñu dajale dërëm ak ñaar dërëm moo ñuy mobiliser ba luñ bëgg a def ñu def ko ci askan wi ndax wax nañ fi ci. këru ngay nga xam ne moo ñu boole muy sunu siège bële ñu war fa amal ndaje famille xam naa ci kanam tuuti incha allah danañ ko annoncé jàpp date bi ñëpp mën ci am accès kër googee ñun ñëpp ñoo ko bokk te lu baax luñ cay def kenn ku nekk war naa yaakaar ne moo ko war defal boppam te askan nag bu la ci yàlla boolee ñëw leen kenn ci ab juddu lu baax lu ñuy def kenn war la caa man waaye nag bu fekkee da ngaa bokk ci askan wi ñuy def nga man te defoo na la leer askan woowee suñ ne dafa sooxe wala dafa jëmul fenn ña ko yàq ca nga bokk te loolu góor su ne war na koo mën a daw kenn ku nekk xam ne da cee bokk te dara mënu ko cee génne ndax ba mu juddoo ci famille Moussa ak Mamour rek ci la bokkoon ci askan wi kon buñ taxawalee association bu mel nii te dama naan képp kuy wër association bu réussir il faut mu boole leen ca kon yaakaar naa loolu bu ngeen ko amee exploitation ba yéen la war gi nag mooy fu ñu woote ku man ngay wuy si suñ laajee ñuy joxe. ndax yaakaar naa bu fekkee dañoo tase ci réunion de bureau bi ñu tënk liñ tënk ba pare ku ne war na ci mën a bàyyi xel association nag dañ naan boo ko sosee xale yi bari ca ak jigéen ñi rafetal njort ne tôt ou tard association bi day dem te jigéen ñi dama naan majorité bi ñu am toujours dañ koy gën a am yaakaar naa jigéen ñi ñoo yóbbu majorité ba fu kenn xamul fu mu doon kon yaakaar naa suñu jigéen ñii ñu am jàmbaar lañ yoo xam ne si il fallait que ñu leen di gën a ñaaxaat gën leen a jaajëfal ñu xiital xale yu ndaw ci liggéey bi ndax dégg naa fi ci biir kàddu am koo wax ne xale yi ñooy nekk ay mag ëllëg te loolu lu jar a bàyyi xel la ndax mag ñi ëllëg dañ jël seen retraite te buñ ko jëlee gone yi fi nekk tey ñooy ñëw indaale seen ay doom kon ñu xiital xale yu baax ci liggéey bi moo xam góor la moo xam jigéen parce que li mag ñi man ëllëg xale yi war nañoo man lu ko raw nit ki nag lim moom da koy jël ba mu jeex tàkk kon nañ yenu Moussa ak Mamour te xam ne suñu alali bopp la asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf sëñ Mbacke Ndiaye su ko defee mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax ci teewaay bi ak it jataay bu am solo bi lool ak soññe yi nga xamante ni yëpp rek jëm na fi bokk na ci soññee bi miiru armeel yooyu nga xamante ni ñu ngi koy soññee na ca kenn ku nekk fexee def dara kon nag nan ca góorgóorlu te ku nekk def ca la nga man beneen bi ci toppin muy daara ji nga xamante ni wax na ni fas na leen ko yéene ubbi balaa yàgg xam naa ab lim lan fa soxla boo nga xamante ni nii suñ ca yeggee danan baare képp koo nga xamante ni yàlla dogal na nga bëgg caa jàngalu incha allah boo jokkoo ak waa bureau bi rek danan la wax la fay na mu fay doxee balaa looloo yegg su ko defee ñu joxee Baye Fallou mu def ñaan ñu tàggoo réunion bii di ñëw nag incha allahu sama xalifa moo ko aay muy alhaaji Gay mu bàyyi laay Gay Touba Asalem incha allah ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp te di ca woo ñëpp incha allah bismillah